dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bisimila jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News daanaka yéenekaay yépp li ñu koy yeggeenu mooy la xew assemblée nationale démb di blocage ba Benno Bokk Yaakaar def Bassirou Diomaye Faye enquête moo ni waxee ci xëtam gu njëkk yëgal ñu noonu ne conseil économique social et environnemental ak au conseil collectivité territoriale projet de loi ba leen waroon tas waa Benno Bokk Yaakaar dañ koo gàntal Sud Quotidien ne ñett kay la assemblée nationale googa wax Bassirou Diomaye Faye Sud Quotidien ne majorité bi di Benno Bokk Yaakaar ba ñu noppee ci gàntal projet de loi booba fas nañu yéene déposer motion de censure tey ji ngir daaneel gouvernement Ousmane Sonko quotidien gis ne Sonko moom Diomaye dagoo def ci danger gannaaw ba mu ñàkkee ca kanamu assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar rawatina ñoom ñaar ñooñu lu fekk ci xët gu njëkku direct news booba lépp journal di ñu yëgal ne Benno Bokk Yaakaar tey jii dafay déposer motion de censure ngir daaneel gouvernement bi réew mi quotidien di yéegee ñu booba lépp xibaar xamal ñu ne démb assemblée nationale dafa bloqué Bassirou Diomaye Faye l'info ne Bassirou Diomaye Faye kay ndox mu sedd guy la ko assemblée nationale sotti député yi Benno Bokk Yaakaar rawatina gannaaw ba ñu gàntalee projet de loi ba mu fa indi woon mu waroon na tas conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales waral le soleil ne Benno maintient en vie le CSE et le HCCT waaye Benno mooma yor bi daa gis ni lii mu def da ca gasal boppam bàmmeel bés bi le jour ne lu mu ci mën a doon daal Benno bloqué na projet bi le quotidien ne Benno projet bi Diomaye bi la bloqué 83 députés di juróom-ñett fukk ak ñeent ñoo gàntal journal bi ne lii li muy tekki mooy Benno Bokk Yaakaar tasu Walf Quotidien moom di ñu yëgal ne député Khalifa Sall yi dañoo wote pour maanaam dañoo ànd ci ñu tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental waaye loola yëpp taxul yëf yi sotti ndax Bassirou Diomaye Faye journal bi ne jël ju rëy la jëlee ci assemblée nationale démb assemblée booba kon mujjee gàntal projet de loi Bassirou Diomaye Faye bi ci gis-gisu la témoin Vox Populi ne benn mbetteel amu ca projet de loi bi dañu koo rejeté maanaam dañu koo gàntal 83 ñoo voté contre 80 pour journal bi ne Benno Bokk Yaakaar juróom-ñetti fukki xob ak benn yamu amoon daf caa dolli bu Mariétou Dieng bu réew mi ak Alassane Ndoye Yewwi Wallu nag li leen tax a ñàkk Vox Populi ne mooy délégation yi Awa Diène ak Lamine Faye def te méngoowul ak yoon wanu jaar ba yegsi ci gàntal projet de loi booba Vox Populi ne yoon wu gudd la woon te métti ndax 11h ba 22h journal bi ne ay débat yu tàng jër ñoo amoon ca diggante député ya yooye député journal ba ne amul lu nu waxantewul waral sax public ba di ñu seetaan si woon dañu leen mujjee génne ndax coow lu bari la débat ya jur point actu moom gis ne gàntal gi assemblée nationale gàntal démb projet de loi booba la mu jural Yewwi mooy double échec maanaam ñàkk ñaari yoon journal bi ne gannaaw loola nag gouvernement Ousmane Sonko bii la Benno Bokk Yaakaar bëgg a daaneel ndax tey jii daanu dugal ab motion de censure Les Échos ne Benno kay li mu bëgg mooy daaneel Ousmane Sonko mooma journal ba ne dana dem ca assemblée nationale mu neex ko mu naqadi ko fiyekki fan motion de censure booba l'observateur a nga cay waxit ci njeexital yi mu mën a am booba lépp journal it dellu si ci ni ñu gàntalee projet de loi bi bëggoon a tas HCCT ak CSE journal bi nettali ñu bés bu tàng jër bésu règlement de compte bi amoon démb ca assemblée nationale assemblée googa it yéenekaay ba ne mbiram ONAS jëp na fa démb ministre de la justice ma fa teewoon ba ko ca gaaña laajee xamle na ne ubbi nañu cib enquête te lépp danañu ko leeral Benno Bokk Yaakaar moom leer na ne tas na l'observateur ne Macky Sall fi mu ne buy wax ci Benno waxi démb lay wax bés bi le jour ne amul ma dem te ñëw Macky Sall tas na Benno Bokk Yaakaar ne nanu taxawal lu ko gën a méngoog jamono Les Échos ne coalition bu bees la Macky Sall bëgg a tëgg loola waral yéenekaay bi ne Macky suul na Benno Bokk Yaakaar njiital APR ca booba lépp yéenekaay naan nanu tëgg beneen cadre boo xam ne mooy gën a méngoog jamono méngoog it yi tey ñu am waxtu wi laas ne Macky acte la mort de Benno Bokk Yaakaar ba nuppi it yëgal ñu cadre bu bees bi mu ne nanu ko tëgg cadre booba Vox Populi ne ci sepp lay tënku ca Libération Macky Sall di sàkku ci ay militangam ñu taxawaay bu bees ci langue politique bi ca booba lépp yéenekaay Cheikh Diba jëwriñ ji ñu dénk gaf ak réew mi ma ngay sàkku ñu doxal arrêt cour suprême soxal annulation résultat élection yi ca chambre de commerce bu Ndakaaru waral journal bi ne Abdoulaye Sow ak ñemu àndal ñu ngi ci sursis xaritu Mama Aïcha Ndong di gone gënu fekk mu daanu cib canal Libération ne déféré nañu ko démb retour de parquet la mujjee am yéenekaay bi ne loola lépp ngi xew na gannaaw njortuy garaaw yi enquêteurs yi am ca moom ba nu ko dégloo ba noppi ak ba ñu dégloo ñeneen ñu ca indi témoignage yéenekaay bi ne Mama Aïcha Ndong ma nga réer mër ay mbokkam ba mu demee boutique bay ñëw ànd ak xaritam booba gannaaw gi ca la nu fekk néewam cib canal journal bi wax ñun la enquête ba wone ca loola waaye itam la caméra de surveillance yi wone Famara Ndong di wayjur wu góoru Aïcha Ndong mooma ne leer na ko ni moom doomam dañu ko bëmax ca booba lépp canal waxtu woowa l'observateur di jàngat fitna géeg faatu gi ni mu tax xarnaasee ci réew mi journal bi jox ca kàddu ab socio-criminologue ak ancien commissaire de police ñuy joxoñ ay yoonu saafara ca booba lépp yéene kaay ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine ma ngay wax ca engagement yi nu jël ngir gàmmuk Tiwaawan gi am ci anam gu mucc ayib mu ne engagement yooyu nanu fexe ba sàmmonteek yépp waxtu woowa ca Vox Populi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye naan Sénégal ci samak ay dafa bëgg moom
boppam ci fànn bépp maanaam souveraineté ci lépp njiitu réew mi ne moom la bëggal Sénégal yooyele kàddu yéenekaay bi ne ma ngi ko yëkkati ca Chine ga mu ne Chine googa ci réew mi quotidien njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye naan réew la moo xam ne dafay inspirer humanité bi maanaam xeet wi yépp dañoo am lu ñuy jàngee ci réewum Chine mooma yor bi ne dem gi njiitu réew mi dem ca Chine ci juróom-ñeenteelu édition forum sur la coopération Chine Afrique dafa tax Dakar ak Pékin gën a dëgëral seenug diggante ñu taxaw ca diggante booba ñun tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.